yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban lil adadi. xam naa ni ko Sëriñ Saalix waxee démb rek day bëgg saa yu ñëwee def benn mawdu incha allah buñ fàttalante ci suñu biir bu beneen yoonee Sëriñ Saalix def benn fàttale moom it beneen yoonee Sëriñ Alxaaji mel ni moo tax tey jii rek ñu bëgg a fàttalante tuuti ci ibaadaat te nag ibaada moom buñ ko waxee bi ci gën a am doole mooy julli moo tax ñaari lépp sax ci samay fàttale ak samay soññee dama ko ci jëmale donte ke ponk lislaam yëpp sax lañu war di def noonu waaye moom da ciy gën a yaatu gën cee taqook ñun moo tax jamono yi nekk itam ñuy far di fàttali leen ci ay sew-sewam yi nga xam ni dina am ci biir tey jii nag ñu bëgg a waxtaane li ñuy wax salaatul istixlaaf muy julli wuutal ndax dañuy faral di ko dégg lu bare bari dina baax nag léeg-léeg ñu dugg ci salaatul istixlaaf maanaam def ci ay ràññeetle def ci ay mawduwaat moo tax tey jii ma bëgg cee def tuuti rek ab fàttale sama bopp waaye ak fàttale mbooloo mi lan mooy salaatul istixlaaf moom dafa bokk ci ñeenti julli yi nga xam ni imaam da cee war a yéene jiite mbooloo xam nga imaam du charte ci moom muy yéene jiite mbooloo ci mbooleem yeneen julli yi ci des waaye dafa am ñeenti julli yu ne ci lislaam imaam mënul ñàkk charte la ci mu yéenee jiite mbooloo mi boo xoolee itam ñeenti julli yëpp mbooloo charte la ci doon te dañuy wax ni charte gi ci mbooloo mi doon charte mooy tax kon faaw imaam itam charte lay doon ci mu yéenee jiite mbooloo moom julli gi ci njëkk mooy salaatul istixlaaf gi ñu bëgg a waxtaane am na lu ñuy wax salaatul jam'i am na lu ñuy wax salaatul xawf am na lu ñuy wax salaatul jumaa salaatul istixlaaf mooy lan mooy imaam dafa tàmbali julli ji xëy na ba am ab rakka wala matulub rakka wala ëpp na rakka mu am benn gàllankoor benn gaar bu ko gaar boo xam ne bu gaaree imaam dootu mën a àggale julleem bu boobaa nag imaam day dellu ginnaaw am kum xëcc ci mbooloo mi mu taxawee palaasam leeral bi ñu ciy jëkk a def mooy am na xeeti gàllankoor yoo xam ne bu dalee imaam bi du mën a wuutal kon li ñu ciy dégg mooy wuutal tam day tax lu tax wuutal gi wér léeg-léeg lii tax muy wér ci imaam lay doon léeg-léeg lii tax mu wér doon ci ki ñu wuutal imaam nag dafa am xeeti gàllankoor yoo xam ne bu ko dalee day màbbal julli jooju ñu tàmbaliwaat jeneen julli misaal day julli ba yàgg mu yëg ni fàtte woon naa yéene bi muy tàmbali julli ci kon su boobaa julli jooju du ko wuutal waaye julli ji day màbb ndax niñ koy misaale mooy tabax boo xam ni kenn defu ci fondement boo tabaxee étage ba mu jug itam day daan waat moo tax ñu ni kon julli jooju imaam jërul muy wuutal waaye na wax mbooloo mi di leen ngànt am na ñu sëlmal julli jooju tàmbali yeneen julli waaye julli jooju kon kenn du ko wutal donte ngànt amoon na ci biir julli yooyu wa ilaa muy julli ba ci biir julli gi mu yëg ni am na xabla salaam bu mu fàtte woon imaam bu fàttali koo xabla salaam ci biiru julli ak keneen ku mu mën a doon xabla salaam boo amee woon ci geneen julli ngay julli ba ci biir julli gi sa xel dem ci xabla salaam booba julli ji nga nekk day yàqu julli jooju nag yàqu gam yàqu tax na imaam mënut a wutal keneen kon nga dégg ci ni googu julli itam kenn du ci wutal donte loolu ngant la xam nga fi mu ne boo duggoon ci julli yëg ni amee nga xabla salaam boo amoon ci geneen julli fekk mel na yow yaay julli da ngay dagg julli jooju benn amugoo rakka nga dagg julli jooju dem julli ga nga amee woon xabla salaam ndax julli jooju yàqu na wala nga am benn rakka nga dolli ci baneen muy ñaar nga génn ci naafila dem julli ga nga amee woon xabla salaam ba bu ko loolu dalee ci biir julli ji kon julli ji yàqu na julli jëm fàtte woon xabla salaam ba yàqu na looloo tax julli ji du ko mën a wutal ndax julli bu xasee yàqu kon amatul wutal waaye laa moom mu yëkkati woon ay loxoom fàttee kabaru armal xam nga bu amul ci julli boo julli woon téeméeri rakkaa itam day mel ni julli woo kon julli jooju itam imam bu demee ba ci biir yëg ni am nga ngànt waaye fàtte woon na ni kabaru woon kabaru armal
dootu wutal julli jooju kon julli jooju itam màbbu na. kon nga dégg ci ne am na yoo xam ne daal rek ci tënk su fekkee ci la problème ba amee julli jooju moom kenn du ko wutal waaye bu fekkee nag bi muy tàmbali yooyu yëpp amu ci misaal dafa julli ba ci biir lu mel ni buri dal ko buri mooy deret yuy génn ci bakkan waaye laa day julli ba ci biir mu yëg ni toj le na waaye laa day julli ba ci biir mu yëg ni moom ndekete fàtte woon naa jàpp waaye laa day julli ba ci biir mu yëg ni am na alalam jum tegoon fi barab sàngam fàtte ko fa te su continuer julli ji bu noppee ragal na bu demee ñu sàcc ko yii moom lu ci am ak yu demee noonu day xëcc kenn ci mbooloo mi charte la ci ki ñuy xëcc mu fekkee bi imaam di def jamooj bi kon xam nga charte yi ma doon wax léegi mooy ci imaam bi la nekk charte yi may bëgg a wax nag mooy ki ñuy wuutal lay doon léegi charte la ci wéru wuutal gi muy moom mi ñuy wuutal fekke bi jamooj bi am waaye bu fekkee dañ ko rawoon muy door a dugg si ci julli ji rek tombeeg jamooj bi am ñu xëcc ko kooku bu ñëwee wuutal ga du baax ndax dafa fekkewul problème bi moo tax ñu ni donte nag am na rakkaay yuñ ko rawe woon waaye téewul nag bi jamooj bi am fekke na ko fi rek subaa dina xam kon fi julli ji toll ak nuñ ko war a mën a àggalee charte la ci moom mi wuutal mu doon ko war a mën a àggale julli ji kon mooy war naa mën a jàng alxuraan war naa mën a def ponk yi maanaam charte imaam daal waaye war naa dégg fiq kon charte yi nga xam ne mooy daje imaam door a wér fekk dajewul ci moom buñ ko wutalee du wér looloo waral sax borom xam ne ñuy bëgg buñ nekkee ci jàkka imaam fi muy taxaw di julli ñi nekk ci wetam nii nga xam ne bu doon wutal mën na caa wutal kenn ñooñu doon ay borom xam-xam ndax bokk na ci wéru wutal googu itam bu fekkee sàpp bi daa nekk nii beneen sàppe nekk nii sëñ Xoseynu fële fa mu nekk fa la imaam bi ko war a wutu nekk bu bëggee dem xëcc ko foofa subaa wutal gi day yàqu ba tey ndax dañuy wax bu weesoo ñaari sàppe jëm ñetteel bëgg faa xëcc keneen mu ñëw day yàgg subaa kon wutal gi day daal di yàqu kon nga dégg ci ni gis nga ko loolu itam pour mu wér waaye bu fekkee yooyu yëpp amu ci nag léegi kii ñuy wutal mat na imaam fekke na jamooj bi léegi subaa imaam day arrêté rek xëcc ko charte la ci imaam boobu nga xam ne moo koy wutal tam fi ko problème bi dale fi mu fàttalikoo ni moom toj le na wala fi mu fàttalikoo ni jàppul woon dañuy wax ne arkaan bu mu ko fekk bu mu ci dolliwaat dara arkaan bu mu ko fekk bu ci dolliwaatee dara rek te moo ko tey julli ji day yàqu kon su fekkee ci rukoo la ko fekkee woon ci rukoo boobu lay arrêté xëcc kenn ci biir rukoo boobu mu ñëw bu doon ci sujjóot sax noonu lay arrêté ci sujjóot bi naka noonu xëcc kenn mu ñëw ñu ni wala boog bu fekkoon siggi na ca loola itam bu wutalee keneen kon faaw da koy xamal kooka delluwaat ca foofee mu amee woon problème ba jëlewaat fa loola ñëw misaal bu doon rukon la mu siggi xëcc keneen mu ñëw xëy na ci rukon bi da dul jàppandi ko ci moom mu xëcc keneen ci rukon bi mu siggi ki muy wuutal war na ko ne bi ma nekkee ci rukon bi kat ci la problème bi am kon kooku day delluwaat baa mu waa rukon boobu ñu ni kooku kon su baa mu waatu rukon boobu ba léegi kon julli jooju day yàqu kon su loolu amee loolu yëpp amu ci ñu xëcc ko kon moom wuutal ko léegi nag kooku looloo tax bu ñëwee moom faaw nag day beesal yéene jiite mbooloo mi léegi ndax xam nga moom daa yéene woon a roy léegi nag mbir mi soppeeku na léegi mooy imaam moo tax ñu ni kooku sart la faaw ci balaa julli jooju wér faaw mu yéene jiite mbooloo mi su ko defee kooku bu ñëwee fa imaam yaman bu doon jullit bérél la mën naa tàmbalee foofu tari ndax foofu sart la ci bu fekkee imaam da doon tari fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in foofu la problème bi amee imaam xëcc ko mu ñëw su ñëwee tàmbaliwaat fatiha ji julli ji day yàqu kon bu ñëwee bu dee ci fatiha la sart la ci faw fi imaam bàyyee foofu lay dalewaat bu ñu ne nag bu doon julli yàlla nag waaw subaa boobu mën naa ñëw moom ba mu waat fatiha ji ndax foofu da dul jàppandi mu xam fan la imaam yemoon ci tari boobu naka noonu itam musan ko def ci jàkka ji ñu wuutal kenn booba ki ñuy wuutal sax booba imaam bi mi ngi door a kàbbar arma rek tàmbalee tari boobu julli takkusaan la mu tari xam naa tuuti la jot a tari rek problème am mu arrière am kum xëcc yow ci suñ mbokki ibaadu yi sax la bokk waaye moom bi mu ñëwee dafa baamuwaat kàbbaru armal bi xam nga kon julli ci yàqu na léegi nag bi ñu sëlmalee man ko julli ji day am na solo ndax salaatu istixlaaf day lu raar waaye li ma jaaxal ci julli ji mooy yow da ngaa kàbbaral kàbbaru armal te buñ la wuutalee waroo ñëw di sosaat julli ji waaye da ngaa war a continuer fa imam yemoon waaye mu ni ma buñ demee sama kër ma woon la xadis bu koy saxal ma xam ne rek xëy na am na ñoo xam ne bu leen dëgg dabee itam day am nuñ kii yëpp man nga kon baax na xam naa ba beneen yoon waaye soo ñëwee kàbbaraat kàbbaru armal julli ji day yàqu
naka noonu fatiha ji ma la wax léegi su ñëwee baamuwaat ko julli ji day yàqu ndax nga dégg ci ni farata boo baamu ci julli te yaa ko tey julli ji day yàqu looloo waral ñu bëgg boo ñëwee sose fa mu yemoon bu doon ci saar wi la nag xam nga jàng ñaari saar ci benn raka amul benn problème jàng fenn ba yaa nga bàyyi foofu dem jàng feneen amul problème parce que alxuraan moom fil xaqiqa dañ ñaan kenn xamul ban baat moo jiitu ak bu ci topp ndax waxi yàlla la waxi yàlla nag xamoo baat bu jiitu ak bu ci topp moo tax nag looloo tax même boo ko runge woon moom du tax julli ci yàqu kon imaam bu ñëwee kon ku ñu wutal ko bu ñëwee fa imaam yemoon daal kon fa lay yem nii ma la waxee charte yooyu bu ci manqué kon istixlaaf bi day yàqu moo tax julli gu xaw a jafe la léegi nag su ñëwee kon mu continuer julleem mu des beneen problème bu ci am muy ban problème mooy moom mii nu wuutal am na raka yu ñu ko jotoon rawe misaal rawoon nañ ko benn raka wala rawoon nañ ko ñaar raka xam nga nee naa la mën nañoo rawee nit ay raka te teewul mën nañ ko istixlaaf mu wér charte bi rek mooy na fekke bi jamono bi am léegi nag bi nga xamee ni ñëw na am na raka yu ñu ko rawe woon kon léegi nu muy def kon mooy su dugg see day àggale jullik imaam mi ko wutal fam yemoon foofu lay àggale ànd ak mbooloo mi ci loola ba julli googu jeex mu junñi mbooloo mépp ni tekk toog xaar moom mu jug àggale li ko dese su jugee dee ak àggale li ko dese kam dëggundu leen ci julli ja su ko toppee julleem yàqu na maanaam ki xam nga am na koo xam ne mën naa am dañ ko ray woon ni ñu ko ray woon moom imaam mi waaye kooka bu dee imaam day jug di àggale moom mu jug topp ko julleem yàqu na moom kon moom ndeke du jug yow maa moom bi nga xam ne sa julli jeex na ndax yow yaa ngi sosoon ba imaam di tàmbali soo sëlmalee sa julli yàqu na kon yow doo sëlmal keneen ki nga xam dañ koo rawoon du jug àggale waaye yéen ñëpp da ngeen naa tekk fa ngeen nekk su ko defee moom mu jug moom àggale li ko rawoon daal di taaye sëlmal mbooloo mi noppi woon sëlmal ànd ak moom mbooloo mi jeexalul woon jug àggale seen julli su ko defee ñoom ñëpp seen julli saxiix wér na kon xam naa dañu koy tënk foofu incha allah ba beneen yoon lépp lu ci dëng ñu xam ni sama ñàkk xam-xam ak sama néegu fasaxa loo xam ni kii nii tam ñu bismillah tafaddal alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaqa almusalli alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaqa almusalli